sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba fukki fan ak juróom-ñaar ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. àllarba ju nekk li ñu ciy teet rek waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. allahumma bsut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. allahumma bsut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu tegeew ñam dee leen lekk ci peggu ndab li, maanaam li féete ci seen kanam, te wattandiku di lekk ci digg ndab li ndax digg ndab li ci la barke bi di wàcc. xadis bi ibnu maaja nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida wudia taam fa xudu min xaafati wa daru wasata fa inna albarakata tanzilu fi wasati. rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h41, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar 13h31, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. takkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. timis 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. gee 20h25, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.